asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax ci képp koo xamante ne nii mu ngi suivre ci chaîne bi di At-Tariq Ilal Janna TV waaye comme niñ ko baaxoon di def rek di leen jox ay vidéo tey nag dafa am suñu benn mbokk mu ko sàkkoon ñu ñëw di leeral ci tuuti rek am benn leeral bu ñu war a leeral fii rek naa du yàgg. ci sariya dafa am ñetti ndox, maanaam ndox dañ ko séddale ci sariya ñett. bi ci njëkk mooy tahuur, ñaareel bi mooy wa taahir, ñetteel bi mooy wa najisun. maanaam ñetti ndox yi lañ bëggoon a leeral ci ne ko sariya indee lañ ko bëggoon a leeralee insha allahu taala ci bu ci nekk lan mooy àtteem. bu dee tahuur mooy ndox moo xamante ne nii dafa mucc, maanaam melokaan wi dafa changé wut, cafka gi changé wut, waaye tamit xeet gi changé wut. ndox moom mooy ndox mi nga xamante ne nii mën nga koo jëfandikoo jàpp ci, waaye tamit mën nga see jëfandikoo sangu ci farata, mën nga koo jëfandikoo tamit ci ibaadaat ak ci aadaat, maanaam mën nga koo jëfandikoo ci jàpp pour julli, wala tamit mën nga koo jëfandikoo sangu ci farata mën a julli, waaye tamit mën nga koo jëfandikoo ngir togg ci wala lépp loo xamante ni bëgg nga ko cee def ak yeneen yu mel noonu. kon boobu mooy maa u tahuur. bu dee taahir nag mooy ndox moo xamante ne nii li ko soppi dafa nekk loo xamante dafa dagan, lu mel ni ki maanaam ndox moo xamante ne nii soow daf ko soppi, xam nga soow dagan na, wala ndox moo xamante ne nii suukar daf ko soppi. ndox moomu dagan na, waaye ndox moomu kenn du ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat, maanaam mënoo koo jëfandikoo jàpp ci dem julli ci, déedéet, waaye mën nga koo jëfandikoo togg ci. comme par exemple bu fekkoonte se ni da nga doon waaj a togg añ, ndox mi diw daal koy soppi, kon bu la fekkoon ngay waaj a taal rek bu la neexee ndox mi nga bëggoon a ñurug, mën ngaa jël ndox moomu nga ñurugee ko te xam ne li ko soppi dagan na, waaye jurul nga koy tuur di wutiwaat beneen ndox. bu dee ñetteel bi nag mooy maa un najis, mooy ndox moo xamante ni dafa am sobe, mooy bépp ndox boo xamante ni li ko soppi dafa nekk loo xam dafa am sobe. ndox moomu nag kenn mënu koo jëfandikoo ci ibaada, maanaam mënoo koo jëfandikoo jàpp ci jaamu ci yàlla, waaye te mënoo koo jëfandikoo jël ko di ci sangu farata ngir julli. kazaalika naka noonu tamit mënoo koo jël di ko jëfandikoo ci ibaada, mënoo cee togg, mënoo koo naan, mënoo ko def dara. kon ndox moom li ci pexe rek mooy nga tuur ko dem wutiwaat ndox mu baax. kon ñetti ndox yi moo am ci sharia, muy maa u tahuur, taahir, najis. mu nekkoon ñetti ndox yoo xamante ne nii dañoo ñëwoon pour leeral ko rek, def ci benn leeral bu ndaw, suñ benn mbokk doon ko sàkku, ku nekk bàyyiwaat ko xel bu baax a baax a baax. kon li leen di indiloon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah.